ak supporters yi nga xamante ne suñu bëgg Balla Gaye numéro 2 mais balaa maa sori damay am benn appel bu may lancé rek ginnaaw nag lamb mooy suñu cosaan lamb la ñu am mooy suñu fête nationale ñu war a jëm le 1er janvier dama bëgg Macky Sall musul seetaan lamb fii ci Sénégal waaw mais damaa bëgg mu ñëw seetaan si le premier président de la République damaa bëgg mu ñëw seetaan si ak opposition bi yëpp ñu xam ne Sénégal benn la lii mooy suñu fête nationale opposition bi Macky Sall ñu ngi koy woo mu ñëw seetaan combat bi te loolu ñun jeunesse bi lamb lañ am lamb lañ bëgg lamb lañ fonk mooy suñu cosaan amuñu leen lu lamb mais ngeen ñëw Macky Sall maa ngi koy woo mu ñëw seetaan si lamb bi le janvier di nuyu sumay staff ak sumay encadrement bu baax a baax di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax di ko jox wàccuwaayam di ko wax lépp lu ñu di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm di gërëm sama Père Diaw bu baax a baax ndax gis nañ coono yi baaw na jigéen baawaale nga xam ne suñu lépp la maa ngi koy sant di ko gërëm Massata maa ngi lay sant bu baax di gërëm Baraka Ndiak Amar Gueye Cheikh Mbacke Kabou Amat Naar Mbaye Diop Talla Mbengue Modou Fall Pape Mamadou Andaw Ndiaye maa ngi leen di bëggee bu baax a baax rawatina école de lutte Balla Gaye maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm monsieur le maire ñu fi jógee Ahmed Adara di gërëm Elimane Lam di suma xarit di suma nit di suma lépp vraiment gis nañ coono ñu ci daj rawatina waa Waalo bu baax maa ngi leen sant suma waa dëkk waa Casamance bàyyi mu fenn waa Fouta waa Thiénaba maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waa Mauritanie suma mbokk chrétien yi maa bëgg combat bi ñu ñëw ci incha allah maa bëgg ñu ñëw ci xam ne Balla Gaye numéro 2 woo na leen di nuyu nag supporters yi nga xam ne suba la ñuy may seen yitte ñoo di seetaan Balla Gaye numéro 2 maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay ñu war a dem le 1er janvier di ci ñaan yàlla may ñu ndam di gërëm mbir bi waaye yëpp ñu fi teew bàyyi ma kenn góogi jaar na fi ba dëggeer mu ngi fi Ngaaka Blindé mu ngi fi waaw gis nga Jackson mu ngi fi Alioune Seydoux mu ngi fi Ama Sène Junior mu ngi fi Soko Sim mu ngi fi coach Souleymane Faye mu ngi fi maa ngi gërëm sama coach aussi tamit gii maa ngi koy sant bu baax di leen gërëm gis naa liggéey bi kontaan naa di gërëm Xaadim suma entraîneur box maa ngi koy gërëm di gërëm waa Kaaba waa Asfa maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm géejawaay gi yëpp nag képp ki nga xamante ne rek nga géejawaay yàlla defal la tey nga am succès di gërëm Thiat Seck nga xam ne jaar na fi def dubaaram kon donc maa ngi koy sant bu gërëm di gërëm mbëru géejawaay bu ma limee naa jum Adama Ngom mention spéciale Adama Ngom famille Ngomez maa ngi ñoom démb la tey doog a ñëw di gërëm famille Sakho yëpp famille Ndiaye maa ngi leen di bëggee di ñaanal jàmm école bi yàlla dafa leen ndam di gërëm Lamine Belal nga xam ne suma asna la maa ngi koy sant di gërëm Suko Sim di gërëm Sa Kees mention spéciale di gërëm Bousse nga xam ne sama xule waaw sax ba ñuy xule mbésam kon nag vraiment Bousse ñëpp xam nañ ne ñu mel ci man jàmm rek laa ko ñaanal bëgg ma sax di ko gërëm di gërëm liiru jàmm suma mag day fanaan ci buntu kër gi yaa ngi dégg aw ma fayam di gërëm aussi tamit booy yi nga xamante ne ñooy fanaan sama buntu kër suba ngoon bu dégg bëccëg aw ma seen fay waa golf sama dëkkandoo yi maa ngi leen di baal di gërëm suma famille di gërëm suma famille yëpp bàyyi ma kenn bu ma limee dinaa juum ndax man àdduna ñoo may ñaanal àdduna ñoo may siyaan maa ngi gërëm sama mbokk balanta yi sama mbokk seraxule yi sama mbokk bambara yi waa Touba waa Tivaouane waa Gambie waa Guinée Bissau man li mu may ñaanal waa Mauritanie incha allah maa ngi préparé la Balla man li ma seetlu mooy xam nga béykat yi ñu jógee ba ca TFM mais bu ñu la fekkee Balla Gaye bu sévère lañ fa fekk Balla Gaye bu tëj boppam waxul ak kenn xoolul kenn wax naa sax keroog te man bu ma la dékkaat micro rek nga wax mais keroog da ngaa lank ka ndaar ne doo wax fas sa kanam mais tey damaa gis Balla Gaye boo xam ne dafa fii happiness di fecc di fo di ree diggante bi lan moo fa soppeeku wala combat bi jegeñ bi la wala lan la Balla yëg fi mu nekk nii. non dara soppeeku ndax xam nga ku xam Balla Gaye numéro 2 ambiance moo ko moom kaf moo ko moom daa fu ma war a kafe daa fu ma war a reetaan yàlla dogal na dama ñëw fekk samay supporter fekk samay am di jàmm ma war leen a bëggati dama leen a bëggal
ci moment bii nga ma fekk nag ma waroon a bëgg ci nga ma fekk moment bi ma fekkoon foofu du yoon wax waaw dernier xare Badar la woon yàlla dogal na nag xëy na antuwul mais nag ñii ma fekk sama si bëgg ci moom di jàmm maa ngi leen di bëggee jigéen waa GFC bu baax a baax ASC bi ASC yi fi ñëw ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm yaa ngi dégg waa nga Blindé moom ci mon ami personnellement moom borom baax la dañuy jokkoo dañuy am jàmm dégg nga dëkk waaw moom du mbaax te du mbaax Blindé mooy ñoo far mais tey dafa naa si nekk nii nag ay fan yu néew def si sa combat ak Balla ak ñoom moom mooy Boy Niang numéro 2 dégg nga démb déclaration bi mu def kera seen face à face ñëwul na daa am lu ko téewul waaye démb tontu na ci loolu leeral na ko nee na yaak moom la mu la waxoon da koy jugi ci bu dee daa am loo ko buuxal bu dina maanaam bu dimanche boo mënee jël ba kanam mën ko jël ndax moom bu bëggee jël sa bos du ko jël da maanaam da koy jël waaw maa ngi gën dende ko bu baax a baax waa KPE maa ngi leen di gërëm sant leen gërëm di gërëm Alioune Sall aussi tamit maa ngi koy sant baax di ko gërëm vraiment di gërëm maa jàpp di suñu mag suñu kilifa ak ñoom Tall maa ngi koy gërëm bu baax a baax waaw man nag daawa tam la lamb kenn ñaanu yàlla jël bakkan xam naa ne bu dee bakkan yi moom xam naa ne ginnaaw papa wax na bu ñu jëlee 5 te daanu ma